muy wax Cheikh ci nuniyam bi gaa yi gën koo siwee ci yaaraa xilan te moom ma waxoon na ne mu ngi ko tuddee wasilatul ajiz mu ne nag hada alladi insaanu ayna haqiqatin gannaaw bu mu waxee ne kam shahadat aynal haqiqati aynuhu wa takashafat an fathihi nurani ay kam shahadat aynuhu aynal haqiqati wa takashafat an fathihi nurani hada kii ma wax day alladi mooy ka nga xam ne insaanu ayna haqiqatin mooy nit yi jëmmi haqiqa jëmm ja dëgg-dëgg mooy moom mutasarrifan muy aji soppastiku nag bi xaqaaqil irfaani ci xaqaa'iqi xam yàlla hada kii alladi mooy ka nga xam ne kaanal mu middaw haylan baytal wilayati fatihal bibaani kii lii muy def nii moom la balaaxa di wax ngay baamu turu ngay baamu du ki ngay tagg ngir yëkkati li rafay sha'nil mamduh comme la waaja waxoon hada alladi farasdaq hada alladi taarifu albathaa wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walxillu walxaramu hada ibnu fatimati in kunta jahiluhu bi jaddihi anbiyaullahi qad qutimu di wax bay wax naan hada taqiyu naqiyu tahiru alalamu hada yooyu muy tegale ni ko hada kii day alladi mooy ka nga xam ne kaana nekk naal moom it da dee aji tëbb ji waa xailante muy diggale baytal wilayati fatihal bibaani ki nga xam ne moo ubbi buntu ya hada kii alladi mooy ka nga xam ne qad naala am na ridwanal ali ngërëmal aji kawe ji te mooy borom bi tabaraka wa taala bi munazzilil ayati ci wàcce gi mu wàcce aya yi min furqaane mu tuggee ca alquran min qur'aani ca alquran boobu bi munazzilil ayati ngërëm lu kawe man nga wax ne xat naa la am na ridwanal ali ngërëm lu kawe ci kan la ko am bi munazzilil ayati ci ko wàcce aya yi min alquran wa xawaa laq na bi mardatil alimi ci ngërëm ak ko ñu xam ka bi sabihi ci juróom-ñaari atam min muqtada al qur'an ci ki nga xam ne moo dogal te atte al qur'an wal furqaani ak furqaan ismun min asmaa'il qur'an mooy li tàqale dëgg ak neen xatama tëj na al wilayata moo ko tëj maa xafaa nëbbuwul amrun bihi xatama tëj na an nubuwata jadduhu maamam te maamam kat wal xaani mooy aji sopp ji mooy ku ko sopp ko wa huwal xaani xatamal wilayata ma xafa amrun bihi xatamal nubuwata jadduhu wa huwal xaani huwa majmaul bahrayni kii mooy boole ñaari géej yi aynul xaqiqa aynu sharia moo ko dajale aynu inayatin mooy dëggi jagle ga nag bi warasatin ci ak ndonom bi nga xam ne min xati rahmani bu la du jaaxal ndax may borom bi la min xati rahman wata watarat daal di toftaloo ruta bu nday daraja la di ko ñeel min baadi ma ruta ben ci ginnaaw daraja ci daraja bila xasrin ci lu dul takk wala kit maatin du jaageeni nëbbu kenn takku ko dara nëbbu ca tamit huwa moom ahmad la bun Muhammad najlil wali doom la ci wali al-Muxtaar najlil jaddi nga xam ne doomu la ci maam ja kan Ahmad Daani hada kii Ahmad Daani moom salilu Muhammad doom la ci Muhammad daa kii day abuhu baayam dëgg xaqan ci dëgg-dëgg salim la wa qudwatul azmaani mooy ngënku jamono huwa moom cheikh qudwatun ngënk la huwa moom cheikh raxbatun xemmemteef la loo am boole me doyal ko huwa moom cheikh uhdatun kóllare la kóllare nga xam ne li ngay digaale da koy sàmm bu mat sëkk cheikhuna tijaani la huwa moom cheikh umdatun sukkandiku waay la huwa moom toxfatul ixwaani mooy may mbokk ya boo bëggee ak may demal ci moom huwa moom cheikh rahmatun yërmande la wa hidayatun jëmmi njub la wa kifayatun ak doy la boo fa demee doy lazim la waasima tak fii li taalibi
wa maziyatun ay may la tamit huwa moom cheikh nexlatul ihsaani mooy nexlatul insaani mooy kadug doomu aadama yi mooy may doomu aadama yi xat ca dëgg de xasahu jagleel na ko kan almawla boromam tan la ko jagleel tariqa shafaatin tariqa buy ramm jaam ñi yeg fii boo xam ne da doy assuluko suubu bii ci tariqa bi anil burhaani soxlawul nga am lay tariqa boo xam ne ñu laaj la dara nga nekk fa naan def naa lii def naa laa nga ni tijaan laa rek doy na ci sëkk yeg fi suluka bii anil burhaani jàpp tariqa ba doy na sëkk ngay wut lay luñ la wax nga ne man taaliba cheikh laa doy na sëkk man ka nga xam man kaan yadxulu ku dugg ci tariqa bi yanal day am bi shafaatin ci ram min gayri addin ci ram goo xam ne nag kenn mënu koo lim wala misaani kenn mënu koo mandaxe tamit kenn mënu koo wàññi waaye kenn mënu ta wax ne nii la tool